Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bon, vous êtes ici avec Nema Jigéen Ba de la série Kan Lay Tànn. J'interprète le rôle de Fatima, j'habite à Saly, j'ai 20 ans, je ne sais pas si c'est nécessaire, mais bon, bref. Je suis une élève cool, gentille, intelligente, logique, et avec un très grand caractère. Man, de moom sama copain ñu yàgg benn doom borom xaalis bëgg ñoo fi bëgg ko jël non loolu du ma ko nangu kenn du fokkati lu ma moom. Fadi il faut ba mu neex naa la wan ni kenn du ko bëgg ko sekkal. Tu veux jouer à ce jeu Miel? On va jouer. bëgg naa nga xam benn affaire muy que ni man je t'aime éperdument. soo ko bëggee benn bëgg naa ko 10 am kan nag ba dof. Hello les gars, je m'appelle Mohamed Dia, acteur de la série Kan Lay Tànn, interprète le rôle de Mohamed. Mohamed, je sais, mais on en parle. xale bi nga xamante ne moo nekk si école bi gars yi di ko xëccoo kii rek maa ko bëgg kii rek waaw. Ok, fogole seeɗen magasin na mum no bonnum fasimo ko ɗum denen wax ni que man ram ñu gën mu xam si ram de culture mo joué si benn série bi nga xam ne moom lay wax Kan Lay Tànn mu doon benn thé noir bu nga xamante ni moom kenn bañu ko quoi mooy sama rab bi moo gënal. Hello Sénégal, asalaamaaleykum, c'est Mame Diarra Diop, alors actrice dans la série Kan Lay Tànn. J'interprète le rôle de Dialeben, la rappeuse de la classe. bu dee jàpp rek ay def bu baax bi kon ñoom ñëpp a bon al ma doublé ma ajjos bi mu xaay ruube sa zone koo may tëkkaleel ci ñoom laa gisul sama wet it yu lay wet ci togg yu dul ñor ngeen clairoo di yéeg ha yaa ma daaxu rob buñ sekkee dit bi yaay tër xam nga Lamborghini du Njaga Njaay. Salam everybody, je me nomme Pape Demba Faye. J'interprète le nom de Dembis Diaz de la série Kan Lay Tànn. Man li ma jaaxal baay dama gis benn xale bu jigéen boo xam ne dama ko nopp te daa nekk en relation mais avec le temps koy xëcc te day ñëw lay cëpp par force. Dans la tongue, on irait jang, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'endroit. Là, vous êtes salam alaikum, alaikum salam Sénégal. Je vous salue, c'est Jamila, j'interprète le rôle de Ramatoulaye dans la série Kan Lay Tànn. Sénégalaise, guinéen, voilà. Marocain, je ne sais pas, ça dépend. On me le demande tout le temps. Voilà, qui vient de Ouakam. Da nga tànnal sama xol ba neex bu dul jeex. mbégte bu dàq woote Bamba gën a neex lem mais yàlla encore une fois reste avec moi ne me quitte pas je t'aime mu rusloo sama diggu na. Salaamaaleykum, je m'appelle Papa Abdoulaye Fall, un acteur de la série Kan Lay Tànn et j'interprète le rôle de Faline le philosophe. Étant donc un philosophe, mais un philosophe qui est tombé amoureux de sa meilleure amie. mais nag man maa ko def parce que dama ko bëgg waxuma ko ba gis keneen koo xamante ni moom la bëgg mu dem wax ko ma topp si ginnaawam di daw mais bref duma ko seetaan parce que gëm naa ni dama ko bëgg damay xare rek. Mame Cheikh Rafal nee na ndaw boo bëggee réussir sa àdduna il faut que ngay moytu wax ju sew. salaamaaleykum gars yi maa ngi leen ziar di leen bëggee di leen ndamoo saa su ne surtout Baye Fall yi. maa ngi tudd Junior Mendy ci série Kan Lay Tànn ñu gën ko xamee ci Kaan bu Louga Baye Fall du peuple. maa ngi nekk ci école bi nag benn élève boo xam ne Baye Fall laa sama wax bëriwul. loolu jàng wàcc dem ñibbi. Sacha man du ma sa dulkat du ma nettali du ma fen waaye lu ma yëg mu siiw li ma nekk nii daf maa neex dong moo koy def mais du ma sa dulkat de wax naa la ko sa kanam gu yaatu li mel ne këru famille jàllal nii laa la wax. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna comme ni ngeen ko xamee man la Abdou Thiam acteur de la série Kan Lay Tànn j'interprète le rôle de Prince Thiam seytaane école bi maa ko moom maa ko téye li dugg ak li génn yëpp maa ko xam maay lijjanti lépp du ma génn ci taatu kuy dem du samay néegu rek lay dugg. Comme vous le savez, messieurs, dames, donc du lourd se prépare avec Kan Lay Tànn, une série c'est une série de dimension triple XL. Donc, on va jouer, interpréter le rôle de Malik. Donc, gars, attendez, du lourd se prépare. Je vous le dis, je vous le jure et je vous le j'assure. Inch'Allah Rabbi, man may nek damay jël film de déplacer ko de Tivaouane à Thiès, à Dakar, surtout un peu partout au Sénégal. ngeen gis boy boo xamante ni bii dafa exceptionnel mën li muy def mën jàng surtout dooj waane ci école bi léegi nag man dama nekk benn boy boo xam ne dama xaw a terrible dama leen di bàyyi ci histoire bi ngeen xool dafa am boy boo xamante ne bii dama ko war a jubóole ak gelam mais nag boobu dafa xaw a dëgër bopp je vous laisse deviner. gars yi mu ngi noonu
di leen wax ngeen xaar projet bi projet bu nar a cool la projet bu nar a neex la parce que ay projet ndaw la bon je m'appelle Abdoulaye Diop plus connu sur le nom de Kocc parce que loolu la ma ñëpp xamee waaw def projet bi nga xamante ne mooy projet série Kan Laay Tànn mais am ñu ma jàppale am ñu ma dooleel ay nit yu baax ay nit yu dëggu ay nit yu gore ay nit yu xeebul kenn ku ci mel ni César ñu gën ko xamee ci Moussa de la série Mariama moo doon réaliser projet bi nga xamante ne mooy série Kan Laay Tànn di remercier ki nga xamante ne mooy Laay électricien sama waa ji moom mi nga xamante ne moo doon def lépp li nga xamante ne mooy côté lumière moo si doon jàpp boo leen gisee image yi nice moom la di remercier ki nga xamante ne mooy Fari le caméraman ma dem sans remercier ki nga xamante ne mooy Akim sama caméraman boobu dëkk Mbour di doon jàmbaar di remercier ki nga xamante ne mooy Solay production non kooku duma ko remercier parce que si fondement yi la bokk si ñi nga xamante ne tey jii nii bi dara doonul dara ba léegi mu ngi jàpp waaw di remercier ñi nga xamante ne ñooy les acteurs et les actrices de la série Kan Laay Tànn ay ndaw ay xale yu bëgg li ñuy def ay xale yu gëm seen bopp ay xale yu gëm aar bi di leen wax ni gars yi ñoom dañ leen quitté seen kër pendant 3 4 ba 5 jours nekk ko ci àll bi duñu gis yaay duñu gis papa lépp liggéey bi moo leen ko jaraloon te fayuñu leen ñaar dërëm yàlla xam na ni fayuñu leen fukki dërëm ñoom seen jëmmi bopp ñoo daan def seen cotisation 5000 francs 6000 francs 7000 francs pour di cotiser pour gars yi mën a am ay transport wala gars yi di mën a lekk wala gars yi di mën a naan wala di nekk si dans les bonnes conditions ñoom acteurs yi seen jëmmi bopp ñoo daan def loolu te dañ daan nelaw ñoom acteurs yi wala actrices yi ba 4 heures du matin wala ba 5 heures du matin benn séquence ñëw suñu bopp César ne ma Kocc jugal yeewal ñi ñëw leen ñu def séquence yi yàlla xam na ko ma jug yee leen tàpp leen booy ñëw leen ñu def séquence bi ñu jug ñëw toog def séquence bi te duñu kaas duñu mer duñu wax bu la neexoon ñu ni Kocc ñun ak moom ñoo tolloo donc lijjantiwuñu ko dañuy def lu ñu neex mais defuñu ko benn yoon dañ ma jiital bàyyi ma dem nekk ci kanam di diriger ñoom tamit ñu ànd si nangu bay bëgg dee loolu boo gisee li tax ñu koy def c'est parce que dañoo bëgg lu ñuy def c'est parce que dañoo gëm aar c'est parce que dañoo fonk lu ñuy def xam nga mais metti woon na benn façon metti boo xamante ne ñun suñu jëm bopp dañ daan dem ba salit découragé xam nga mais avec l'aide de César et les autres dañ dem ba mënatuñu woon a décourager mënatuñu woon a reculer parce que da daan metti gars yi di si teg loxo gars yi di si jàpp ñuy xulloog acteurs yi xulloog actrices yi xam nga demoon ba nar a jël projet bi def na la gars yi ne non duñ def noonu nañ ko teg si yoon day baax ñu jàppaat ba projet bi yegg si fi mu yegg si tey donc ñooñu awma seen fay bon di gërëm ki nga xamante ni maanaam ñooñu gërëmu à part laa leen di gërëm ku ci mel ni Mouha MK acteur la ci série Kan Laay Tànn ku ci mel ni Prince Thiam acteur la ci série Kan Laay Tànn ku ci mel ni Maxu acteur la ci série Kan Laay Tànn bon ñooñu man awma seen fay quoi Solay production amul seen fay parce que boo xoolee ñoom ñooy yëkkati seen budget ñoom ñoo siy gën a gaañu ay plus de 50 000 plus de 60 000 valeur yu bëree bëri di ko def ci série Kan Laay Tànn parce que boo xoolee lépp luy appartement bu ñu war a tourner ñoom ñoo koy jël pendant 4 jours pendant 5 jours seen xaalis a siy dem matériel dañ ciy jàpp paas dañ ciy teg loxo mu doon ay gars yu cool doon ay gars yu jàmbaar gars yi di leen wax ni cinéma Sénégal am na problème parce que Solay production mu ngi ñëw avec doole ak ay projet yu dul jeex ay yeneen ak yeneen di leen wax yéen ñi nga xamante ni yéenay auteurs yi ngeen jàpp ci combat bi jàpp ci affaire yi xam nga di leen wax ni ñun bëgg nañ ko waa jusque bu ñu amee ñu jàppale dañuy dem suñu yoon parce que boo xoolee ay ndaw rek ñoo fi nekk doon ay jàmbaar di leen wax kaay nañ leen appuyer bu baax a baax moo du ma dem sans remercier ki nga xamante ne mooy Oji sama idole la kooku Oji borom Galsen Cinéma sama idole la xale bu gëm boppam dëkk Mbour moom label bi nga xamante ne mooy Galsen Cinéma di si dawal projet bi nga xamante ne mooy Ghetto Noir un projet sénégalais pur projet bu rafet projet bu nice projet bu cool gars yi di leen wax ni Sénégal am na ay ndaw yu bëgg liggéey Sénégal am na ay ndaw yu am fulla Sénégal am na ay ndaw yu am fayda ñu fi nekk ñoo xam ne bu ñu leen jàppalee rek ñu dem waaw affaire yi daal di leen wax ni metti na neex na te buñ ko gëmee incha allah on va y arriver ñëpp li nga xamante ni bëgg nañ cinéma nañ xuus nañ foncé nañ indi rigueur nañ indi fulla nañ indi fayda xam ni aar bi papay kenn moomu ko te yàlla ñëpp la fi nekkal only God lenn rek laay laajtee quoi
Prince Thiam ndax man booy boobu noonu ndax dina am moyen ou pas. day am moyen wala doo am moyen gars yi dina leen leer léegi bu ngeen si bëggee xam dara nag topp leen ñu dem. Bon, je vous dis, attendez, xaar leen toog leen xabbee en plat seen série Kan Laay Tànn maa ngi woo population pël bi yëpp voilà di woo population sénégalaise bi yëpp pour ñu toog wéet ko incha allah. boo bëggee xam suite bi topp ma nga xool Fallène fan lay mujjee. En tout cas, restez avec nous. ñu daal di fëndal seen gars yi dina xamal ni que série la boo xamante dafa nar a dóob série la boo xamante dafa nar a def bombe claat comme gars yi koy xamee mooy jamaïcain yi ak ñi nga xam ñu koy jóge biir Galsen di ko bombe claat man ci kaw gars yi. Bon, soo leen bëggee xool guerre bi damay demee dañu ma suivre. Papam nee na sax laajuma góoroo naa joxe yaakaar mu may ma ko jox ma ngi la teg ci gullo d'autre part mimi mu may gérer bëgg lu ma